Assalamu alaikum rahmatullah. Ma ngi nuyu wa parcel di len di jallale ben information bu concerner ben campagne bo xamné si walu chirurgie cataract la si walu beut ñu am ci ben accord suñu digënté ak ben ONG bu tuddu Direct and Society ñuko dox nak ñoy commission santé bu municipalité bi ñu bëggoon nak képp ko xamné mu ngi am problème vision na ñëw bénéficier si campagne bobu si activité bobu bu ñuy def au niveau du centre Mame Abdou à partir du 26 ba 30 novembre li nak bénéfice la si ñun parce que fi ngay génné 150 000 ou bien lu ko ëpp si walu beut ñu ñëw may la ko gratuitement yaakaar naa ne kenn warul toog di xaar ñu ngi oo ñëpp mag ak ndaw ñu ñëw fekkee bés boobu fi à part de 9h au niveau du centre Abdou képp koo xam ne bëgg na ji bénéficié wu na rapproché wu si commission santé bu municipalité bi ku ko jiite muy Adja Nar Seck yaakaar naa ni lii daal obéen la pour ñun yëpp na ci ñëpp jàpp jàllale information bi ndax ñëpp mën ci bénéficié wu lii nag dafa war ñun yëpp ñu def suñ kemplay kantan ba ñu mën a réussir campagne bi mu doon la première au niveau de ce centre de santé buñ leen bu ñu waxtaan ak ñoom ren jii yàggul sax il y a quelques jours de cela ñu ne ñu quelle que soit la situation nañu ñëw parcelle assainie ndax population bi ñu ngi ciblé ay 1500 personnes donc lii amul limite képp koo xam ne bëgg na vraiment xool sa situation de santé visuelle na ñëw ñun ubbil nañ ko lépp te tamit suñ ñu defee opération bi pare dañuy consulter d' abord suñ ñu consulter après ñu def opération bi su fekkee ne am nga ko suñ defee opération bi pare tamit nañ la jox ay garab pour nga mën a faju normalement ba lépp ba nga tane donc lii aubain la chance la na si ñëpp saisir ñu xam ne lii nag ab guleet ñun ñu ngi koy soog a def ren jii te ñu koy def ay professionnel lañu ay matériel yu sophistiqué la ñuy andi si fànn boobu maa ngi ñaan ñëpp képp koo xam ne conseiller la képp koo xam ne tamit dégg na information bi na ko jàllale waa parcelle ñëpp mën ci bénéficié wu maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaam.